soldat bi dem xare ñepp ci wul dund fay dé fayé kula om de to nek fétalam dama bëgg ngeen accueillir suñu ay maman allez nous paré ah ji ya ya boy téré kalay délo ñukul fa sé don sa porte parole deugul ci sédel aha mënu ma tek microphone bi te wayu mëna lén kay moy xana nga ñaanal ma mama tay ma suku ram djegelu dal di djegelu ndaxte gis na ne defa so wessu mo ne suko dabu fa faw donc elo get up elo get up forever jay knock mo la santé doli gërem bay te ci sen taylor te ma djel estilo fassene re de ngir way la mama je vous fait quoi ni bolem yaayu africa suma ken kula man remplacer ken nga si man pur et dur de la vie donte won dakar dina fet ding ko nan for bané mo ci sa bi keur renu kërëm buru kërëm kon suñu yoonu jëmb xafaw dé du tax ñu faté dëmb sam nga sa colère ak sa drum ajé ci kaw ñi nekk la ci kaw té won nga ñak dal sa doone ba melni kaw kaw ka du tay fokk mu sori I am sorry tak ma way ci zahi no sonno lo ci man ci gata ko fas ak kërëm ñu koy la ba ni mu jox ay xëlëm té du ma sa gërëm wajjo wak ni na len wa ba sul ni na len ili yeb nuy na len wa jalla nuy na len wa jinde nuy na len ba si salu ñoñu jangal alquran te ñoñu jangal nasran ngir bañ ñu mak sawal ko mama mala ba te ñu jema dab na banne ngir jema be ñu sunu wa ti aduno ile ci aduno timlay yame roga jega ci te nu te fi na jaga e Rotae Corri dalla voi ta
ayo tadi ki karo tai salemera ya bi na otu sanyo mi kai deni ki karo tai ayo hoita to sanyo mi kai deni ki karo tai salemera ya bi na otu sanyo mi kai deni ki karo tai Galano mat bokanyo
karuanga nuyu daw rabba ba ngi meno ko jilen sanu merkati mo kelwa yam da nu wala malaw elo way waagu ne roi ba mo hin ah elo way waagu ne roi ba mo hin bay wa khat ba kan ngire wa sila ay mone mone yin ba yere ke mo ka te ro do ko sila yin ba yere ke mo ka yu ro ko te ra bay ba nan ne ma no pa pa de na yi pe tu kun o ju te na yu ma do lo ba sila ay mone mone ba ya ba ba yu nam na no na ne ba ye ke bi ye Yes, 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 yes. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Serrano. Alors, ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baaxa baax di am mbékté ak contenté ci téway bi ngeen téw, ngeen bayyi seen yité yépp daal di ñëw jappalé seen doom El Elo ma bëgg ngeen tacc waat loolu bu baaxa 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 baax. Tacc na loolu s'il vous plaît, déggu ma leen bu baax. Alors, ñu ngi remercier ñepp ñi nga xamanté ni ñoo japp ci événement bi ba mu sorti. C'est pas évident. Artiste da di ñew décrocher salle bu melni reutier ma ngi lay ziar xejo kena ya kan do ya non na no me ke bo semeno me layel kelere yo kena ya kan da ya non na no iloy ke bo semene layel kelere xejo kena ya kan do ya non na no me ke bo semeno me layel kelere Merci beaucoup ngeen tatchuat len bu baakha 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 baakh.